Salam sama gars yi ici MHD Pro Max tey nag dañuy ñëw wax na lañ def bay booster Michael Owen si foot bi sama gars yi bu leen fàtte ngeen abonné ngeen like ngeen partage ça fait plaisir sama gars yi ngeen dem sama chaîne YouTube lien bi muy sama bio TikTok ngeen kilifa lien bi direct ngeen dem sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu ngeen yokk ma doole sama gars yi léegi pour booster Owen sama gars yi léegi dañuy dem si vidéo bi expliqué leen nan la ñuy booster Owen léegi dañuy jël Owen ñu dugal ko point moom 103 léegi ngay def 104 sama gars yi allez sama gars yi léegi tous les coachs sportifs yu football sama gars yi coach yëpp lay bourse moom ñoom Luis de la Fuente ñoom Xavi Alonso Stokovic ñoom Jude Gueye ak Xavi sama gars yi Henrik premièrement léegi sama gars yi dañuy dem flash booster sama gars yi léegi buy pour booster dañuy utiliser instinct attaquant sama gars yi bu leen fàtte ne instinct attaquant fu ñu bind ajouter foofu lañu ajouter instinct attaquant fii anglais la quoi léegi bu dañuy dem ci progression des joueurs fu lañu yokkee joueur boo am 104 sama gars yi Michael Owen léegi ci kaw dañuy def 8 la ñuy fay def troisième yi ñu di def 8 quatrième yi ñu def 6 7 8 9 10 11 12 ñu def 12 sama gars yi ci sixième bi ñu def 7 ci septième bi ñu def 4 sama gars yi moo ngi noonu léegi pour les performances assurées ci Michael Owen am nañu double contact tir long puissance de tir touche passe duel mu ngi noonu sama gars yi bu fàtte nga bind sa commentaire sa xalaat après dinaa évaluer nan laay def ba prochaine vidéo ma gën di améliorer wu sama gars yi bu fàtte nga daw sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu sama gars yi jaajëf gars yi. Distraction, tactique au point, pas de panique. On maîtrise le flow, c'est mathématique. MHD Pro Max, t'entends le blaze, toujours focus, jamais dans l'impasse. On joue smart, on joue classe, le chemin est long mais on trace. Dribble précis, vision dans l'action, mental d'acier, zéro distraction. Tactique au point, pas de panique, on maîtrise le flow, c'est mathématique. Alors si t'es là, c'est que t'as la dalle, continue d'apprendre, évite les rafales. MHD Pro Max, c'est plus qu'un nom, c'est un